asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk internetu Lansar TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen seen yóbbal bi fii ci Lansar TV tey mu nekk ñetteelu numéro ñu ciy ànd ak yéen tey dañuy ñëw ak yéen ci feebar bii di sànja ci tegtal boo xam ne boo ko defee dina ko saafara mbokk yi sànja bari na ñoo xam ne mi ngi leen di dal am ñu naan sànji am ñu naan sànja mais li ci mënti am daal bari na ñoo xam ne ñu ngi doxaaleek feebar boobu dem nañ ci docteur waaye xëy na saafara biñ ci bëgg ñu am ko amuñ ko ci ndax sànji ni muy mel ci kii day wuuteeg ni muy mel ci keneen ndax ku nekk ak ni muy génnee ci yow moo tax nga teel ko faj day gën loolu ndax am na fi muy toll pour nga faj ko wala pour nga arrêté ko day xaw a jafe tax ñu indil leen tegtal boo xam ne soo ko defee ci kàttanu yàlla dina saafaraw laata loolu nag yow mi bees ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné waaye yow mi seetaan vidéo bi tamit nga daal di aimé vidéo bi ndax dina tax li ñuy def mu gën a am fayda loolu nag nuñ koy defee mooy da ngay wut xasum dànq bu dee ci àll bi lu mel ni Bawol wala Saalum dina fa am waaye bu dee Dakar boo demee ci jaaykatu garab yi mën nga ko fa am xasum dànq ngay wut ak xasum hiir comme ni ma la ko waxee rek bu dee ni Dakar nga nekk wala ci yeneen région yi mën nga ko am ci jaaykatu garab yi waaye lu ci mënti am rek mooy ngay wut xasum dànq ak xasum hiir nga daal di koy togg ba mu ñor boo ko toggee ba mu ñor nag nga wut foo ko denc def ko fa saa yoo xëyee nga naan benn kaas saa yoo gontoo nga naan benn kaas. day toll rek ni kaasu ataaya yi noonu lay toll loolu nga ciy naan nga def ko une semaine soo ko defee une semaine nga daal di noppalu 5 jours nga daal di koy commencé waat defaat ko yeneen une semaine incha allah ci kàttan yàlla dina ci def tawfiix ak taysiir ñu bam ko xasum xiir ngay wut ak xasum dànq togg ko ba mu ñor. di ci naan kaas suba ak kaas ngoon lu tolloo kaasu ataaya nga def ko une semaine daal di noppalu 5 jours daal di koy commencé waat defaat ko yeneen une semaine incha allah yàlla dina ko saafara yàlla na yàlla saafara mboolem jàngoro loolu la indiloon mu nekkoon yóbbal bi fii ci Lansar TV wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu